lan moo tax nga taamu Guinée Bissau. ah xanaa yàllaa fi def sama fépp rek bu jeexee ma dem sa mais wax dëgg yàlla ñoo ngi sant yàlla daal. mais j'espère que amoo leen fi benn jafe-jafe fii Guinée Bissau. non non wax dëgg yàlla amuñu fi benn jafe-jafe wax dëgg yàlla wala daal ku fi am jafe-jafe am na ci yu bëri yooyu daal ku ko fi am yi ci ëpp am na ci ñooñu bu ñu fi amee jafe-jafe rek ñoo ko teg seen bopp waaye ku xëy dem liggéey wàcc toog tranquille jafe-jafe yu bëri mën nga ko bañ a jànkoonte. naka ngeen di dundee actualité yi di am Sénégal surtout actualité politique bi ndax gis nañ ne arrestation yi bëri nañ fa lool muy affaire Covid 19 beeg yooyu naka nga ko jàngatee. waaw noonu ne ko ma jàngate mooy Diomaye ak Sonko ñoo war a defar Sénégal développement bi ci ñoom lay jógee incha allah ku mu neex ku mu naqari loolu yàlla moo ko def yàlla moo def loolu ci ñoom ah ñi jàpp ci affaire Covid 19 bi nag yoon la ndax lu ñëpp bokk ñëpp dañ koy bokk mais duñ def bii bukki bii njuur bii sàmm bii jëkkanteel teg naa sa loxo loolu moo amoon Sénégal loolu nag lañ bëgg mu jeex Sénégal ceeb bi wàññeeku diwlin wàññeeku suukar wàññeeku ñi ngi gone yi mën a jàng normal faju mi lépp ñun ñi ne ci àll bi ñu mën a ñëw toog Sénégal liggéey dundal sunu njaboot ñun loolu dong nu bàyyi ci àll bi. mais gisoon ne arrestation yi jotul mu wàññi ko te jublu ci liggéey bi ndax presque def nañ fi 1 an. maa arrestation yi xam nga lu tax mu mën a wàññeeku alal réew bi ci boppam ñoom ñi ko yore suñ leen ko bàyyee mën nañoo déstabiliser réew bi ndax capable nañ loolu ndax xaalis bi bari na liñ denc bari na même réew mi nañ fi ñëw gëstu li fi ne sénégalais yi ñi fi avertir seen alal ñoo xam ne ci régime Macky Sall lañ bokkoon du ma tudd turu kenn nag mais état na dox ci loolu ñëw xool càmbar ñi ne fii parce que bari nañu daw dugg fii ci réew mi man damay jaay di ambulant lu bari dama koy xam mais sénégalais yi wax dëgg yàlla xeexal nañ Pastef ak mu ñu toog kon nañ jàppale sénégalais yi ceeb diwlin suukar njàng mi faj ku feebar faju loolu buñ ci taxawee rek fii ba 2050 yi wax dañ koy romb sax. Amadou Ba dugaloon benn loi d'amnistie fële ca assemblée nationale. waaw conseil constitutionnel daal di ko rejeté. conseil constitutionnel rejeté gi ci li ñu waxee ñoom waa kulunaay li ñu wax rejeté lañ wax mais loolu rejeté ndax waa conseil constitutionnel nee nañ. lu tax nga tuddee leen kulunaay. waaw lu tax ma tuddee leen kulunaay. ñoom jëfi kulunaay lañ jëf. léegi delluwaatal ci conseil constitutionnel. conseil constitutionnel li ñu wax ne nee nañ ñoom li ñu appliqué moo gën loi bi nee nañ moo gën loi bi ndax loi bi day mel ni maanaam day doon leneen lu bees nga xam ne dañuy cité ay nit di leen jàpp loi Sénégal préparé woon na loolu depuis Ablaye Wade ba léegi ku ñëw da ngay fob sa conc teg Macky Sall daal ñëwoon ne samay conc laaj kii Bassirou Diomaye Faye nag moom nee na amul conc lu muy teg benn dossier. kon da nga jàpp ne lii victoire la ci moom victoire la ci ñun ñëpp man Sonko laay nooyee ak Diomaye mooy sama lépp bari naa fii sax ñoo xam ne du ma kii ak ñoom te looloo tax waaye man musuma ànd ak Macky Sall tey musuma ànd ak moom 2012 bu ko nit ñi fale dama la woon awma ci yaakaar te ñi ma xam te dégg ma ne ci réew mi di ma dégg boo liggéey dañ xam ne man waxoon naa loolu yaakaar ju ma ñàkkoon am ci moom rek gis naa ko ci moom Sénégal nag jafe-jafe yu ñu am ñoom ñoonu ko teg lépp mënoon a yomb waaye lépp ñoonu ko teg xale yi ñi ci dee bari na te kenn ku ne da nga am mbokk ku sañoon kenn du rey sa doom ci li ñu wax nee nañ 86 personnes yoo xam nañ ne dañ leen a rey kon nag loolu dafa war a reer alal réew mi sàcc nañ ko delloo si ñëpp bokk ko man loolu laa amoon ci lu may wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala maa ngi nuyu Sonko ak Diomaye ci ñoom laa nekkal fii bu leen Sénégal yëpp bàyyeen man dong la ñuy des. ban message nga leen di lancé ñoom. message bi ma leen lancé mooy li ma la wax rek nañ yombal dund bi ak faju mi ak njàngum xale yi. est-ce que ñu ngi leen di saytu yéen ñi nga xamante yéen a jógee Sénégal ñëw fii ci Guinée Bissau est-ce que état bi ñu ngi leen di. non ambassade bi ne fii moom wax dëgg yàlla ñi fi ne macha allah wax dëgg yàlla amuñu ak ñoom benn problème ku fa dem boo ngay lijjanti ñu lijjanti wax dëgg yàlla ku wax rek te yàlla rek tax même bu fekkee defuñu ko it man danaa ko wax ndax man kenn joxuma añ kenn joxuma def yàlla ma koy jox maa ngi sant yàlla bu baax lii ma yor ci laay teen ku ma xam ci loolu nga ma xam fii ci réew mi 2011 laa dugg ci réew mi kon daal li ma bëgg xam daal mooy Diomaye ak Sonko man may seen ginnaaw laa nekk bu leen Sénégal yëpp bàyyi woon man la ñuy dese man Ousmane Sall daal nañ teg lépp ci yoon rek réew moom fii lépp a ngi tegu ci yoon rek lépp dana normal parce que man mi bu ma leera ne défaut bi ma def xam naa li ma ciy fekk kon ëllëg ki ko bëgg a def dana xam li tax mu war koo def mu du ko def chacun
défaut bi mu commettre nañ ko teg bu dee 1000 francs nga yemale problème ki def 1000 francs ak ki def 1 milliardaire ki def problème c'est ça le cas ñëpp nañ égaux parce que suñu borom loolu la wax. parce que manifestation yi dafa bëri woon 2021 ba 2024 ba 2023 du moins parce que ñi fi faat bari lool ñi ci yàqule aussi bari lool léegi ñu dugal la loi d'amnistie bi ne dañuy topp ñi nga xamante ñoo ko doon def waaye conseil constitutionnel bi daf ko rejeté ne loolu mun suñu charte constitution mayuñu ko. mais sëñ bi loolu même bu ko charte réew mi bañee loolu yow mi ma koy laaj loolu waroo koo nangu da nga koy xool ci sa bopp rek bu ñu ko defoon koo bokkal ñun ñoo ngi suivre actualité liñ ko def si nit sëñ bi loolu ci ay ñaawteef xanaa nit ki koy def xalaatu ne bis set ñu ne ko rip chaque jour ku ci nekk doo def 48 heures yoo gisul ab rip sa estat kay loolu ñi ko doon def war nañoo xalaat ne buñ nee danañ leen topp bu ñu leen topp fii topp leen fañ fépp loolu rek moo si nekk yow nangu ñu topp leen wala. waaw képp koo xam ni doon nga toroxal doomu aadama bu mel ni yow ñu topp la amul beneen noonu amul lenn la ma ci wax. mais loi bi instant bi daf ko rejeté. bu ko rejeté tamit am na neneen nuñ ko mën a def rejet boo gis am na beneen contournement buñ ko mën a def dañoo bañ a leen Sonko am nañu jar contournement ñu defaat ba keneen ñëw nekk candidat Diomaye mën a nekk candidat tout est possible ñëpp képp ku def un dégât au Sénégal dañ laa wala poursuivre waaw la loi est pour tout waaw. arrestation yi aussi bëri na lool. waaw mais c'est bon parce que ils ont fait li ñu war a def moom lañ defut toute personne comme une erreur doit commis dañ ko war a punir kooku moom y a pas midi à 14h. gisoo ne waruñu bàyyi arrestation yi te jublu ci liggéey bi. mais liggéey bi ñoo ngi koy def sëñ bi mais lan nga bëgg ñu def liggéey bi yow biñ toogee léegi mën ngaa gis ministre buñ ne la ma nga tàmbalee sàcc biñ tàmbalee ak léegi. mais sénégalais yi mus nga koo gis yow ci la vie yow mi ma introsé man musuma koo gis man xam nga man ce qui man émission bi ma am mooy depuis que ñoo ngi toog man gisuma un ministre boo xam ne defagul na liñ def bii pa bi ñuy dem Touba tous les ministres dans une même bus loolu moom image bu ma marqué la te je souhaite que Sonko jusqu'à 2050 c'est fini grand. merci beaucoup. am na benn côté ci looy doog a dugg booy defar da ngay mel na koy yàq mais ñun ba suba ñoo ngi am yaakaar te xam nañ ne réew mi day baax affaire yi nag képp kuñ ci woo bu fekkee jëloo bul xonet demoon nga wuy ji mais boo jëlee dellool moomoo ko yow kese te xanaa loo moomul nag waroo koo lekk yow kese. muy Covid 19. waaw Covid 19 te Covid 19 bi nag loolu dañ ko war a leeral. non danaa dugg nag ñun ay sénégalais lañ te ñun waa Sonko lañ voilà yow waa Macky nga Macky bi fi ñëwee kii nii kii nii moo nekk Sonko kii nii loi kii xam naa di yor ko moom nii man maay bu Macky man yow yaay Ibou Macky Sall pire Thiès waaw mais wala Thiès mais fan yi taay nguur gi toog nii dafa mel ni xaw na leen a sonal nguur gu cuune lañ moo tax ñu nar liggéey bàyyi mbéj gi wéj gi moo leen muy arrangé wu ñun li may wax da nga koy génnaat carrément doo ko vidé daal koy bloqué da ngeen ragal da ngeen bloqué bu leen bloqué nguur gi dañoo aayuñu bu ñu aayu dañu avancé nañ bu yàgg bañu fa liggéey ba rek gisuma fi dara ndax fi toog gars yi di la woo may ma 2000 nekk misaal naa la même 2000 ka nekk Sénégal koo xam ne dugal doxut waaw kon dafa mel ni am ngeen victoire ndax loi d'amnistie bi Amadou Ba dugaloon conseil constitutionnel rejeté ko loolu mais fu jaay ko rejeté mooy yoon ku def ku ñëpp xam nañ ko def ku defut ñëpp xam nañ ko ay wax ji moom ndee naa liggéeyal avancé Sénégal yoon nag tool bi bu ñu koy bay da ngay waa ba ngay bu waar muy dem waaye doon naa di arrière di nga xam ne arrière nañu bayoon nga di ko bay da ngay tardé 2021 ba 2023 li yàqoon dafa bëri dara yàqu ko yéen a ko yàq si wax ji moo ko yàq média yéen a yàq Sénégal du kenn ko yàq Sénégal média bi yéen a yàq Sénégal parce que yéen a dox ku ne soo ko micro day wax li ko neex rek seen média yi yàq Sénégal dara yàqu Sénégal dañuy def ante libre moom nag moo sonal Sénégal ndax ku nekk na wax loo wala neexut na loo jóg wax lu ne nga sos Sénégal doxaanu man maa la ko wax fii moo ma daaxal Sénégal moo gën a Sénégal waaw sinon Paris. merci beaucoup waaw yow gis nga boo moomul kër di doog a dugg ci kër loué mu leer la fii moomoo ko boo duggee ci kër gi da ngay xool yéen yi nga xamante ni si baaxul bu fekkee am na ñax yu sew yu fa sax yoo xam te sax arrangé wu la nga koy teppi benn par benn doo ko dëkk ci kër gi man faa nekk normal mënoo loué kër jàmbur mënoo ñëw ci dëkk bi gis ñu yàq réew mi sàcc gis nga moom mii du kaas Macky bi mu fi ñëwee da koo jox mu téye moo tax muy expliqué lii ñun mosuñoo lekk ñoo ngi nii ñun waa kër Sonko yi ñun Sonko dañ koy jox mais soxlaawuñ ci moom dara na defar réew mi joxaat ko moo ñun lan lañ lekk jubu leen jubantiwu leen jubu leen jubanti day booy gi xool nga xam ne ñii dañoo gëmul dara gëmul seen bopp donc moo tax ñu wéj wéji
réew la boo bëggee yor kër da nga yor sa tànk baay sa baay yëkkati la pour mën a yor kër kër du jóg da nga koy yor kër sa baay am jëba tangale sa baay boo ko toppee da nga liggéey bu baax waaye boo toppee bàyyi kenn doo liggéey bu baax ok merci